السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ni yéen a ngi seen canal Arab TV. ma fàttali leen canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si lugatul arabia mooy langue arabe. instant yi si matière lugatul arabia lañ nekk. buñ ci jeexalee incha allah rabbi dinañ jël beneen matière incha allah rabbi matière yu bëri nañ. bokk na si ilmul arud, mustalah al hadis, ilmul balagha, ilmul mantiq, ilmul lugha, ilmul sharia, ilmul hadis. yooyu yëpp incha allah rabbi dañ ko fiy jàngale, mais nag par benn matière la ñuy jël. matière bi bu jeexee incha allah rabbi ñu jël beneen matière. waaw bu fekkente nag c'est la première fois nga tombé ak suñu vidéo, fekkente ne lii ne lu ñu lim fii yittal na la, bëgg nga ko, ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu, nga activé cloche notification bi te nga partagé vidéo yi ak say xarit ñoo xamante ne loolu yittal na leen. tey nag suñu leçon tey mooy tamarin, mooy ay exercice la ñuy def. tamarin mooy ay exercice yu bëri. benn bi mooy tamrinun, waaw mufrad mooy tamrin, jamu bi mooy tamarin bi wazni mafail. loolu bi wazni mafail si ilmul sarf incha allah rabbi nañ si ñëw si matière boobu mooy sarf, am na solo lool moom tamit. kon tey ay exercice moom la ñuy def tey, moom lañ leen indiloon tey, moom lañ leen indil. léegi exercice bu njëkk bi nee na iqra waktub. iqra na nga jàng, waktub nga bind ko. exercice yi di ñëw mooy yii nii gis nga yii, nee na danga ko bind te nga jàng ko, parce que loolu day tax da lay dimbali bu baax a baax. boo ko bindee nga koy jàng, même bu dee ñaari yoon nga topp si, loolu dina la dimbali bu baax a baax nga gaaw kaa maîtriser, sa cerveau bi gaaw kaa jàpp. waaw loolu am na solo bu baax a baax. moo tax mu ne la iqra waktub. moo tax ma leen di soññ ngeen xool seen kaye wala seen kaye ak seeni bic, bépp exercice bu ñuy def fii ñu defandoo ko. loolu dina leen gaaw a dimbali bu baax a baax ngeen gaaw a maîtriser lugatul arabia. am na solo lool. moo tax mu ne iqra waktub, na nga ko bind te nga jàng ko. léegi exercice bu njëkk bi loolu la wax, na nga ko bind te nga jàng ko. waaw na ngeen ko bind te ngeen ko jàng nag, ngeen bañ see topp rek te bindoo leen ko, defoo leen ko dara. loolu du leen dimbali dara si gaaw a comprendre lugatul arabia. moo tax exercice yi am na solo lool. exercice yi dafa am solo lool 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 lool. waaw am na solo lool ci njàng. loolu moo lay natt mu xool sa mustawa fu mu toll, sa niveau fu mu toll. waaw mais boo ko tàmmee chaque jour ngay def exercice, chaque jour nga koy def, loolu dina la dimbali bu baax a baax. di nga ubbeeku si lu gaaw a gaaw, si lu bëri bëri di nga ko gaaw a maîtriser. mais boo dul def exercice ngay jàng doo def exercice, loolu sa njàng mi du, waxuma la dina kii de, waaye moom du gaaw a, doo si gaaw a maîtriser dara de. mais moo xam naa moom booy def exercice moom loolu dina la dimbali bu baax a baax. waaw léegi nag mu ne misaal yaa ngi nii, mu ne la salaasu taalibatin. gis nga salaasu taalibatin, salaasu taalibatin mooy ñetti étudiante. gis nga jàngoon nañ si ginnaaw, bu fekkente ne mu annas la, mooy mu annas la, kalima bi mu annas la, adadu bi du am taa, mooy salaasu bi. gis nga salaasu taalibatin mooy ñetti étudiante, parce que waxul salaasatu. lan moo tax waxul salaasatu? parce que kalima taalibatin bi moo tax. taalibatin boo xoolee jam mu annas saalim la, mooy mbooloo jigéen la. waaw mooy féminin la, féminin pluriel la, kon du am taa, kon salaasu bi du am taa, kon danga naan salaasu taalibatin. bu fekkonte ne mbooloo góor la woon mooy tullaab, kon salaasu bi day am taa, kon danga naan salaasatu tullaabin kon ngay wax. mais bu fekkente ne mbooloo jigéen la nag, kon salaasu rek ngay wax, salaasu taalibatin. bu fekkente ne mbooloo góor la woon, kon danga naan salaasatu tullaabin. bu fekkee nag mbooloo jigéen la, comme fii xam nga fii taalibatin mbooloo jigéen la, mooy ay étudiante yu bëri, kon day wax salaasu taalibatin, kon salaasu bi du am taa. waaw loo leen si comprendre rek bind leen ko si commentaire yi, wala ngeen rejoindre ñu si groupe
workshop bi mu ngi si suufu description canal bi ngeen posé foofu seen question incha allahu rabbi ñu tontu leen. fii mu ne arba'u taalibatin gis nga arba'u taalibatin mooy arba'u mooy ñeent taalibatin ay étudiante ñeent étudiante gis nga fii tamit arba'u boo xoolee arba'u la wax waxul arba'atu gis nga amul taa parce que boo xoolee taalibatin ay étudiante la kon dafa jigéene mu annas la jam mu annas salim la kon arba'u lay wax arba'u taalibatin bul wax arba'atu de déedéet bul wax arba'atu taalibatin de déedéet loolu xata erreur la kenn du ko def bu fekkante ne mbooloo jigéen la ay étudiante yu jigéen danga naan arba'u taalibatin bu fekkonte ne mbooloo góor la mooy ay étudiants yu góor yu bari foofu nga indi taa nga ne arba'atu tullaabin ngay wax waaw bu fekkonte ne mbooloowu góor la mooy ay étudiants yu góor yu bari kon danga naan arba'atu tullaabin ngay wax mais fii mbooloo ay étudiantes yu jigéen lañu jamu annas salim la mooy féminin pluriel féminin la kon arba'u ngay wax arba'u taalibatin ngeen bàyyi ci xel bu baax. gis nga fii tamit mu ne xamsu taalibatin gis nga xamsu taalibatin mooy juróomi étudiante xam nga fii bu fekkonte ne mbooloo góor la mooy ay étudiants yu bari yu góor day wax xamsatu kon xamsatu ngay wax xamsatu tullaabin ngay wax mais fii ni taalibatin mbooloo jigéen la mooy ay étudiantes yu bari yu jigéen kon féminin pluriel la kon danga naan xamsu taalibatin mooy juróomi étudiante waaw ngeen bàyyi ci xel. fii tamit mu ne la sittu taalibatin mooy juróom benn étudiante mooy sittu taalibatin xam nga fii tamit bu fekkonte ne ay étudiants yu góor la woon day wax sittatu tullaabin kon ngay wax mais fii taalibatin boo xoolee ay étudiante la mbooloo jigéen la kon day wax sittu taalibatin ngay wax bul wax sittatu de bul wax sittatu taalibatin de déedéet bul wax mukk sittatu taalibatin loolu erreur la loolu erreur bu mag a mag la kon bu fekkente ne mbooloo jigéen la danga naan sittu taalibatin bu fekkee étudiants yi góor lañ nag nga ne sittatu tullaabin mais fii étudiante yu jigéen la kon étudiante yi danga naan sittu taalibatin ngeen bàyyi ci xel. fii tamit mu ne la sab'u taalibatin gis nga sab'u taalibatin mooy juróom-ñaari étudiante mooy 7 étudiante juróom-ñaari étudiante bu fekkonte ne ay étudiants yu góor la dangay wax sab'atu tullaabin mooy juróom-ñaari étudiant yu góor mooy sab'atu tullaabin mais bu fekkente ne ay étudiante yu jigéen la mooy mu annas féminin pluriel féminin na nga naan sab'u gis nga sab'u bu mu am taade bu si def taade sab'u ngay wax sab'u taalibatin ngay wax bul wax mukk sab'atu boo ko waxee rek day fekk mu nekk mbooloowu góor ay góor yu bari ay étudiants yu bari nga ne sab'atu tullaabin mais fii boo xoolee kalima taalibatin bi mooy ay étudiantes yu bari kon danga naan sab'u taalibatin mooy juróom-ñaari étudiante ngeen bàyyi ci xel. fii tamit noonu la mu ne la samaani taalibatin mooy juróom-ñett étudiante
mooy 8 étudiantes mooy samaani taalibatin mooy juróom-ñett étudiante boo xoolee fii tamit samaani la wax amul ta mais boo bëggoon wax ay étudiants yu góor danga naan samaaniyatu tullaabin samaaniyatu tullaabin mooy juróom-ñett étudiants yu góor waaw juróom-ñett étudiants yu góor mooy samaaniyatu tullaabin mais fii ay juróom-ñetti étudiants yu jigéen la kon danga naan samaani taalibatin comme nuñ ko bindee fii samaani taalibatin mooy juróom-ñett étudiante yu jigéena juróom-ñett étudiante mooy juróom-ñett mooy 8 waaw mu 8 étudiante mooy samaani taalibatin ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu la mu ne la tisu taalibatin tisu taalibatin tisu taalibatin mooy juróom-ñeent étudiante juróom-ñeent étudiante mooy 9 étudiante 9 étudiante léegi bu fekkonte ne ay étudiants yu góor nga bëgg a wax 9 étudiants yu góor da nga naan tisatu ngay wax kon tisatu bi day am taa nga naan tisatu tullaabin tisatu tullaabin tisatu tullaabin mooy 9 étudiants yu góor mooy tisatu tullaabin mais fii nag juróom-ñeenti étudiante la mooy juróom-ñeenti étudiante yu jigéen kon da nga naan tisu taalibatin tisu taalibatin tisu taalibatin mooy 9 étudiante fii tamit noonu la mu ne la ashru taalibatin ashru taalibatin ashru taalibatin mooy fukki étudiante mooy ashru taalibatin bu fekkonte ne ay étudiants yu góor nga bëgg a wax fukki étudiants yu góor danga naan asharatu tullaabin asharatu tullaabin asharatu tullaabin mooy fukki étudiants yu góor mais fii nag fukki étudiants yu jigéen la wax fii fukki étudiante yu jigéen la kon danga naan ashru taalibatin ashru taalibatin ngeen bàyyi ci xel lii mooy premier exercice bi lii la waxoon na lii na nga ko bind te nga jàng ko na nga ko bind sa kaye nga topp si di ko jàng même bu dee benn yoon nga ci topp loolu la dimbali bu baax a baax nga mën a maîtriser booy lim ñoo xamante ne mbooloo jigéen la wala booy lim mbooloo boo xamante mbooloo góor la waaw nga xam foo war a dugal taa bi ak foo warata dugal taa bi bu fekkente ne mbooloo góor la boobu nga indi taa bi nga ne asharatu tullaabin wala salaasatu tullaabin arbaatu tullaabin xamsatu tullaabin sittatu tullaabin sab'atu tullaabin samaaniyatu tullaabin tis'atu tullaabin asharatu tullaabin mais bu fekkee nag mbooloo jigéen la foofu du am taa danga naan comme nu mu nekkee nii nga koy waxee salaasu taalibatin arba'u taalibatin xamsu taalibatin sittu taalibatin sab'u taalibatin samaani taalibatin tis'u taalibatin ashru taalibatin yaakaar naa ne leer na nañ loolu leen si comprendre rek na ngeen ko bind si commentaire incha allah rabbi wala ngeen rejoindre ñu si groupe WhatsApp bi léegi ñu ñëw si suñu ñaareelu exercice bi lii moo nekkoon suñu premier exercice bi léegi ñaareelu exercice bi mooy nee na iqra waktub ba léegi nee na nga ko bind te nga jàng ko ba léegi lii tamit luy ñëw am na solo lool moo tax mu ne la nga ko bind te nga jàng ko nee na fii baytina salaasu ghurafin fii baytina salaasu ghurafin fii baytina salaasu ghurafin mooy fii baytina suñu kër salaasu ghurafin kër gi am na ñett néeg kër gi am na ñett néeg mooy fii baytina suñu biir kër am na salaasu ghurafin am na ñetti néeg boo xoolee fii tamit am na gis nga salaasu la wax salaasu parce que ghurafin mu annas la benn bi mooy benn néeg la ñuy wax ghurfatu gis nga boo xoolee ghurfatu mu annas la kalima bi féminin la
masculin féminin la singulier féminin bi la ñuy wax xurfatu féminin singulier bi la ñuy wax xurfatu kon jamu bi mooy xurafun mooy pluriel féminin bi mooy xurafun kon boo xoolee kon daa wax salaasu gis nga salaasu la wax salaasu xurafin parce que xurafin bi mu annas la mooy dafa jigéeni moo tax mu ne salaasu xurafin waaw c'est féminin moo tax mu ne salaasu xurafin moo tax mu ne fii baytina salaasu xurafin suñu biir kër gi am na ñetti néeg fii tamit noonu la mu ne la fil jaamiati ashru xaafilatin fil jaamiati ashru xaafilat fil jaamia ashru xaafilat mooy si université bi si biir université bi am na ashru xaafilaat am na fukki bus université bi am na fukki bus gis nga fil jaamia si biir université bi am na ashru xaafilaat mooy xaafil mooy ay bus benn bus lañuy wax xaafilatu benn bus lañuy wax xaafilatu su fekkee ay bus yu bari la danga naan xaafilaat raaytul xaafilaat waaw wala rakibtul xaafilaat waaw ay bus yu bari wala fekkee benn bus la nga ne rakibtul xaafila mooy benn bus bi moo tax mu ne fil jaamia si biir université bi am na ashru xaafilaat am na fukki bus boo xoolee tamit kalima ashru bi gis nga ashru la wax waxul asharatu parce que boo xoolee kalima xaafilaat bi boobu mu annas la mooy dafa jigéene moo tax ashru bi mu wax ashru waxul asharatu parce que xaafilaat mu annas la mooy féminin la pluriel féminin la moo tax mu ne ashru xaafilaat mu bañ see def taa ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne fi haadihi almadrasati samaani mudarrisaat fi haadihi almadrasati samaani mudarrisaat fi haadihi almadrasati samaani mudarrisaat mooy fi haadihi almadrasati si biir école bi am na samaani mudarrisaat am na juróom-ñett jàngalekat yu jigéen gis nga 8 enseignantes am na juróom-ñett jigéen jàngalekat am na juróom-ñetti jigéen yu jàngalekat waaw juróom-ñetti jigéen mooy 8 jàngalekat yoo xamante ne ay jigéen lañu mooy samaani mudarrisaat gis nga boo xoolee mudarrisaat bi ay jigéen la gis nga mbooloo jigéen la mooy jàngalekat yu jigéen yu bari kon day wax samaani gis nga moo tax mu ne samaani mu bañ see def ta mu ne samaani mudarrisaat gis nga fi haadihi almadrasati si biir école bi am na samaani mudarrisaat juróom-ñetti jàngalekat yu jigéen ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne Abbas lahu 7 banaat Abbas lahu 7 banaat Abbas lahu 7 banaat mooy Abbas ku ñuy wax Abbas lahu am na 7 juróom-ñaari banaat doom yu jigéen gis nga 7 banaat juróom-ñaari doom yu jigéen mooy kii 7 doom yu jigéen la yore moo tax mu ne Abbas ku ñuy wax Abbas gis nga turu góor la moo tax mu ne lahu gis nga lahu bu fekkoon turu jigéen la comme mu ne Fatimata day wax laha voilà ngeen bàyyi ci xel ci damir ya moo tax mu ne Abbas ku ñuy wax Abbas lahu am na 7 juróom-ñaari banaat xale doom yu jigéen juróom-ñaari doom yu jigéen la yore boo xoolee 7 la wax 7 waxul sabaatu parce que 7 la wax lu tax mu wax 7 parce que banaat mu annas la mooy féminin la dafa jigéen ay jigéen la moo tax mu ne 7 banaat ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu la mu ne fii baytina 9 dajaajaat gis nga fii baytina 9 dajaajaat gis nga fii baytina 9 dajaajaat mooy fii baytina suñu biir kër am nañ fa 9 juróom-ñeent dajaajaat ginaar juróom-ñeent ginaar gis nga juróom-ñeent ginaar lañ fa am gis nga fii baytina suñu biir kër am nañ fa 9 juróom-ñeent mooy 9 juróom-ñeent dajaajaat mooy ay ginaar yu jigéen mooy dajaajaat
ginaar bu góor la ñuy wax diikun. waaw benn ginaar bu góor la ñuy wax diikun. bu fekkente ne ginaar bu jigéen la moom la ñuy wax dajaajatu. ginaar yu bari jigéen la ñuy wax dajaajaat. ngeen bàyyi ci xel boo xoolee kon moo tax mu ne tisun parce que ay ginaar yu jigéen la moo tax mu ne tisun. waaw moo tax mu ne tisun amul ta fekkente ne ay ginaar yu jigéen la day wax tisun. waaw moo tax mu ne fii baytina suñu kër am nañ fa tisun juróom-ñeent mooy 9 dajaajaat ay ginaar yu jigéen. ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu la mu ne fil jaamiati 5 kulliyaat. fil jaamiati 5 kulliyaat. fil jaamiati 5 kulliyaat mooy lu muy firi mooy fil jaamiati si biir université bi am na 5 juróomi kulliyaat faculté. si biir université bi am na juróomi faculté moo tax mu ne fil jaamiati si biir université bi am na 5 juróomi kulliyaatin mooy faculté. gis nga moo tax mu ne 5 parce que kulliyaatin boo xoolee kalima bi mu annas la moo tax mu ne 5. gis nga moo tax mu ne 5 kulliyaat parce que kulliyaat féminin la mu annas la ngeen bàyyi si xel. fil jaamiati si biir université bi am na 5 juróomi kulliyaat faculté. fi tamit noonu la mu ne fil mustasfa 10 tabibatin wa 4 mumarridaat. fil mustasfa 10 tabibatin wa 4 mumarridaat. fil mustasfa 10 tabibatin wa 4 mumarridaat lu muy firi mooy nee na fil mustasfa si biir hôpital bi am na 10 tabibaat mooy fukki vétérinaire wa 4 mumarridaat ak ñeenti infirmière mooy fajkat yu jigéen. gis nga fil mustasfa 10 tabibaat si biir hôpital bi am na fukki vétérinaire yu jigéen wa 4 mumarridaat ak ñeenti infirmière mooy fajkat yu jigéen. ngeen bàyyi ci xel boo xoolee fii dane 10 gis nga 10 tabibaat parce que kalimatu tabibaat mbooloo jigéen la moo tax mu ne 10 fii tamit mu ne wa arba'u parce que mumarridaat boo xoolee mu annas la ay mbooloo jigéen la moo tax mu ne wa arba'u mumarridaat ngeen bàyyi ci xel. fii tamit noonu la mu ne xaalidun lahu 3 abnaa'in wa 4 banaat. xaalid lahu 3 abnaa'in wa 4 banaat. nee na xaalid ku ñuy wax xaalid lahu am na 3 abnaa'in gis nga 3 am na taa 3 abnaa'in am na 3 doom yu góor. gis nga doom yu góor moo tax mu ne 3 parce que dafa góore moo tax mu ne 3 abnaa'in gis nga 3 doom yu góor. gis nga fii mu ne wa 4 amul ta wa 4 banaatin parce que banaatin doom yu jigéen la moo tax mu ne wa 4 waxul wa 4 bu fekkante ne doom yu góor la day wax wa 4 abnaa'in mais fii doom yu jigéen la moo tax mu ne wa 4 banaatin ngeen bàyyi ci xel. waaw ma bamtuwaat ko mu ne xaalid ku ñuy wax xaalid tur la bu la neexee nga ne Ibrahima wala Demba wala Samba wala Abdullahi. mu ne xaalid ku ñuy wax xaalid lahu am na 3 abnaa'in mooy 3 doom yu góor. 3 abnaa'in mooy 3 doom yu góor. wa 4 banaatin mooy 4 doom yu jigéen ngeen bàyyi ci xel. fii tamit noonu la mu ne lii 5 ixwatin wa 6 axawaat. lii 5 ixwatin wa 6 axawaatin. lii 5 ixwatin wa 6 axawaat. nee na lii man am naa 5 juróomi ixwatin frère am naa juróomi frère yu góor juróomi frère. wa 6 axawaatin ak juróom benn sœur. gis nga wa 6 axawaatin waxul wa 6 parce que axawaatin boo xoolee ay sœur la mooy mu annas kon moo tax mu ne wa 6 axawaatin yaakaar naa ne war ngeen kaa comprendre. fii mu ne lii man am na 5 ixwatin am naa juróomi frère wa 6 axawaatin ak juróom benn sœur ngeen bàyyi ci xel. kon lii lañ loon indi loon tey yaakaar naa ne war ngeen kaa comprendre bu baax loolee ci comprendre rek incha allah rabbi na ngeen ko bind ci commentaire yi
fekkente ne tamit lu ñuy liggéey nii lu ñuy joxe fii si ay leçon neex na leen yéen koy aimé bon na ngeen aimé vidéo yi te ngeen partagé ko ngeen commentaire incha allahu rabbi loolu dina doole seen bu baax a baax haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu